génn àdduna ak kañ lañ ko rob ca Léona. non non moom mu ngi génn àdduna lundi ah. lundi ban heure. waaw lundi man daal maire bi mu moo ay vers 20h 20h30. lundi ay 20h30 la woo. waaw la ma woo ne ma Cheikh gaañu na waaw expliqué comme li ma la wax nii bon après nag ma nit waat naa maire bi. waaw. bu booy bu koy déclenché fii ci kër gi. waaw waat naa maire bi. waaw. ne ko maire dama la bëgg a dimbale. parce que kii bien que li muy def société bi ñu bari góobaluñ ko mais nit la. waaw. dama bëgg nga dem société nga dem ci préfet wala nga dem ci procureur. nga wax ko dëgg. wax ko ne suma doom dafa gaañu waaye lii ak lii ak lii la mu ngeen jàppale ma ñu rob ko. ñoom danañ seet utile bu ñu mën a jaar bu ngeen jël rob ko coow li dakk néew bi génn sa loxo. benn doomam bu jigéen këpp téléphone bi. waaw. dama góor gi ma ne quoi mu ne ma non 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 ñun am nañ autorisation police ba rob nañ ko Touba. ma ne ko maa fii mu naa ma ne ko man li xew Touba yëg naa ko de waaye comme rob ngeen ko Touba bisimilah. le même jour. mooy ci lundi bi. jeudi. jeudi. waaw jeudi. man woo naa maire bi ñaari yoon. pour dimbale ko rek mu dem jaar ci kii pour mu mun a denc doomam ñoo xam ci àll bi lañ ko yóbbu ñoo xam ñu ko yóbbu pour mu débarrasser wu ci corps bi. mais ñoom kañ lañ ko rob si fii Léona. jeudi ci guddi. alxamis. waaw. ajjuma ba samedi lañ koy doog a. waaw lañ koy door a rob bon bi ñu ko robee nag démb la woon samedi vendredi lañ ajjuma ci alxamis ci guddi lañ ko rob. waaw. mais ñoom bi ñu ko rob foofu oto sapeur pompier moo ko indi ci bunte almeri yi. yaakaar naa sëñ Babacar Niass war na leen ko wax porte parole Niassène bi am waxu leen loolu. moom wax nañu li mu ci jot a xam comme. donc alors sapeur pompier moo ko yóbbu moom bu mu yóbboo dafa wax ñetti nit a ko yóbboon daf leen wàcce rek jël keesam taal otoom dem. alors ñoom comme toi lañ Anthony ñu woo keneen ku ne woon foofu dans les parages ñu jàppale leen mais robu profitation lañ ko rob gas ba sax xóotu parce que dañ doon profité dañ doon gaawantu daal. alors lii daal mooy indi affaire bi xam naa nag après écho yi dafa dem ci sëriñ bi Niassène. ñu yëg ko ci la am na benn mobilisation monstre démb boo xam ne Kaolack yëpp ñoo fa daje. lu doy waar la. loo xam ne kenn ñaanu ko ci réew mi man bugguma ko. et il paraît que après ça yaayam dafa def crise ba succombé ba dee ci crise bi bii. yaayam moom. sa maman oui. du ko mun a sippal doom non lu mu bon doomam la quoi moo ko jur. doom dafa jege yaayam. surtout dem bi mu déggee gisee ñu koy sotti essence teg ci ay pono taal ko. ci la amee malaise ba finalement mu gaañu ñu koy déplorer nag di ñaan nag man li may ñaan. mooy état bi na jóg taxaw. taxawaayu état bi ci lii lan lay war a doon. ñu seetaat réew mi. xam nga Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa wax ne nañ sang réew mi. ñu bari nag biñ décortiqué wax dafa defoon ne waxi politique lay wax loolu c'est romb na politique. maanaam sang réew mi mooy ñu defaraat jikko yi. seetaat suñ taxawaay. li nga xam ne mais borom ñaari tur yi yàgg na fi de. mais moom mi ngi woon ci koñ bi nga baal ma papa mi ngi woon ci koñ bi di dund ci koñ bi nekk ci koñ bi nekkandoog yéen ci koñ bi ngeen xam ni moom la ba pare ngeen bàyyi ko. mais nit du fajal boppam ñun duñ fajal suñ bopp parce que loi mu ngi fi te ñoom yoo xam nga li ma wax ñoom loi daf leen protéger de xam nga loolu. su lii amu doon ñu ne dañ ko fiy jéem a rob ñun duñ ci dugg waaye bañ indee loo xam ne nag bu ñu ko suulal suñ ko nga xam ne day yàq suñ suuf yàq suñu environnement ñu àll ko ci yàlla ci lañ taxaw bañ taxawee it amul alors donc loolu moo tax ma ne la état bi na jóg xam nga am na yoo xam ne doo ko bayal yàgg-yàgg day indi jéeya te lii c'est une leçon pour xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dugg ci li ñuy wax homosexualité ñuy dugg ci mbirum góor jigéen xale yu ndaw yi xaalis moo leen ciy dugal ak alali àdduna jaru ko parce que olof wër sëg la ko wax sëg mooy armeel maanaam loo bari la bari da koy wër rek du fa dugg waaw kon donc ça doit être une leçon pour les Sénégalais. dundam ci ak waa koñ bi maanaam nu meloon ci koñ bi. amul affaire kenn nit ñi aussi amuñoo ak moom affaire parce que nit ñi aussi dañ maandoon ci ay mbiram waaw kenn du fa dugg amuñoo ak moom relation sérieusement man dëkk na fi mais démb bu émet bi amee ca kër ga comme may délégué de quartier ci laa koy dóor su ma tànk mosu faa jàmm. yàgg na ci koñ bi daal. waaw mu ngi fi mu def na fi mu ngi fiy def à peu près ay on a fait def 6 ans ou 7 ans
oui parce que dafay dañ ko fay jaay fii benn kër mu defar ko waaw et puis bi mu ko defaree aussi dafay jëli ay xale foofu ñu ne foofu di prostitué wu. waaw ci biir këram moom. biir këram loolu moo fa ne alors d'ailleurs keroog bi ñu duggee ci kër gi sax am na benn néeg bu ñu daaj.